xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Djibril Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les serviteurs waaye tamit di ak député biir assemblée nationale daal dinay xamal Sénégalais yi que ne en tant que député fas na yéene amal akub activité ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal ci lu ñooñee tegee loxo kii di Lat Diop te teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon si li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne ci mercredi bi ñu génn daa dalal benn organisation bu ponkal bu bàyyeekoo ci Géejawaay nee nag ñooñee ay xarit lañ ak ay jegeñaalewu kii di Lat Diop la ne ginnaaw ba ñu waxtaanee ne dégg na tolof-tolof yi nga xam ne pros ak ami yu kookee di Lat Diop actuellement ñoo ngi koy dund ci réewu Sénégal nee nag ginnaaw ba mu waxtaanee ak ñooñee ba noppi seen ndaje bi lu fa daal di bàyyeekoo moom mooy que ne suba war a tombeek le 25 octobre 2025 ne dinañ daal di amal akub mars ngir daal di contester luñ daal di teg loxo kii di Lat Diop ci réewu Sénégal jaay ko doole tëj ko ci kaso bi nee nag mars boobee fu ñu ko nama daal di amalee du fenn fudut Géejawaay di fi nga xam ne foofee la kii di Lat Diop di daan yeewoo ne si li ni mel nag moo ngi daal di oo képp ku bokk ci société civile bi ci réewu Sénégal képp ku nekk akub sénégalais te yoon rek ñor la waaye tamit ne moo ngi oo bépp politicien bu daal di féetewoo ci kujj gi kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bu fi daal di nekk ñooñee lu leen tax a jóg moom mooy jéem a salfaañee àq ak yelleef bi nga xam ne depuis ay at sunu maam ñoom ñoo ko fi daal di instauré te ne li ni mel dafa war a daal di dakk te ne loolee moom mooy sabab muy oo kullu sénégalais ngir ñu daal di génn daal di koy soutenir ci marche bi nga xam ne war nañ ko amal ca Géejawaay ngir daal di exiger libération kii di Lat Diop. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.